benn géant la boo xam ni kenn musul toll ni moom, amul benn nit bu mës a gudd rëy ba toll ni ooj. bu masaana mere ab dëkk day bàyyi ba muy taw mu sëpp dëkk ba jël loxo yi teg ko fële seeni tool da koy bekkoor, du leen def dara, du leen rey, du leen dóor, da leen di bekkooral. loolu da ci daan amusé wu di ko fooyee di leen toroxal ndax bare doole kenn mënu ko dërëm. day bàyyi ba muy taw mu taxaw fii sëpp loxo yi ca ay kilomètres mu saxaw taw bi lépp taw ko ci digg ginnaaw gi mu siggi tuur ko ci àll bi ndox mi dem yoonam mu dem yoonam. di ko daka daan fooy di ko daan ko def nit yi booba. bu musaana musul lekk ba suur, musul naan ba mandi moom ooj. bu masaana xiif day dugg ci biir géej gi xuus, bu demee ba ndox mi toll ko ci ndigg li mu dugal loxo yi ci biir di làmbatu ba daj dara, bu dajee lu rëy yëkkati ko séndal ko ci dex gi ci jant bi ba mu fendi mu lekk ko. noonu la doon dundee. da daan fekk ab déeg muy nekk ndox mu xam ne amul xorom, ndox mu laab la, mu sëgg ci naan ko ba mu jeex tàkk si gi dem yoonam. waaye nag musul lekk ba suur, musul naan ba màndi. wooj moom moo dox ba fekk noox ci digg àll bi mu ne ko waaw noox looy def ci àll bii. noox ni ko sama gaal gi laay yat. mu ne ko lii mënoo ko yóbbu ci dëkk ba xanaa moo gën bis bu nekk nga xëy jógee ko Kanaan ñëw koo fa delluwaat. mu ne ko lii kat dëkk ba yëpp bu ñëwul attanuñ ko. wooj di ko tooñ rek ni ko waaw léegi yow su ma la ko yóbbu woon loo may est-ce que boobu man de boo ma suuralee mandil ma yóbbul la ko. da ko doon tooñ di noox boo ma suuree mandil ma yóbbul la ko. noox di ko bëgg a wax man fan laay jëlee lu la suura du la mandi. noox dem bay bëgg a wax loolu yàlla ñu noox déedéet nee ko d'accord. noox yi jël engagement bu rëy. noox ni ko d'accord wàcc ni ko nga suural ma mandil ma mu ne ko waaw. ñu ko ñu joxante rendez-vous kon ba suba. wàcc ni ko kon baax na ba suba. noox ni ko kon baax na ba suba. noox bi mu ñibbee yàlla ni ko noox lakkal mburu. noox ca lay jël doom boobu ñu ko wax dem jëmbat ko Koofa. waaye noox mi ngi dëkkoon Kanaan ci Irak mais de suufu Koofa moo gënoon nangu pour mën a attan garab gu rëy googu moo tax mu dem ba Koofa jëmbat ko fa. bis bu nekk mu ñëw di ko roose di delluwaat nee nañ daan na ko roosee sax meew daan na jël meew mu bari ñëw di ko roosee garab gi moom noox pour bëgg garab gi dëgër te gaaw màgg. mu roose ko téeméeri at 100 ans la garab gi am. noox defaat na fa téeméeri at waareetitul bàyyi na lépp léegi jàpp njàmburam bu xëyee di toppatoo garabam ba garab gi màgg mu gor ko ba garab gi gor mu daaneel ko garab gi daanu mu ñëw nag commencé di ko yatt saa bu xëyee day dem ca gaal ga di yatt ba ngoon jot mu ñibbisiwaat Kanaan bu xëyee dem Koofa toog di yatt ba ngoon jot mu ñibbisiwaat Kanaan noonu rek lay def ndeysaan léegi-léegi waa dëkk ba dañ ko fay romb léegi-léegi waa dëkk ba dañ ko fay romb di ko saboote ni ko waaw noox waaw yow noox léegi da ngaa bàyyi yonent gi nga nekkoon léegi menuisier nga ni ko yaakaar naa nga nekk menuisier moo gën ci yow de. wa yasna'ul fulka wa kullama mara alayhi min maraw saayiru minhu ni ko ma ndax yow noox léegi da ngaa bàyyi yonent gi nga nekkoon di waaraate léegi nag ab menuisier nga soppeeku loolu yaakaar naa moo gën ci yow de. noox ni leen àdd ngeen may saboteen dana dikk bis dinañ xam ana kan ci yéen mooy alku si ñun ak yéen dana leer. dana dikk bis mayit maa leen di reetaan comme ni ngeen may reetaane tey insha allahu. gaa yi xàqataay dem seen yoon wàcc ko fa. noox nekk ci loolu bis bu xëyee ñëw di gor di yatt bi mu goree garab gi dafa dagg branche yi def ko ay planche mel ni ay planche mu jël tronc bi creuser ko di ko creuser guddaayu garab gi 150 mètres la. guddaayu garab gi 150 mètres la. largeur garab gi 15 mètres la. épaisseur u tronc bi 15 mètres la. guddaay bi 150 mètres la. bi mu daanoo noonu la ko Nuux toppee dindi branche yëpp jël branche yi nag xar ko def ko ay planche moo tax découverte bi gars yi wax ni gis nañu arche ba benn planche bi ci benn archéologue jëloon mu doon peser 150 kilos planche bi rek benn planche boo xam ne mu ngi toll ci ay 2 mètres 1 mètre et quelque 80 kilos astaghfirullah 80 kilos la doon peser benn partie bi mu jël 1 mètre et quelque kese la mais dafa épais bois bu rouge la bu xonq cur
ci gaalu nuuxañ googu neen la ko dindee. baarakallaahu. nuux di def loolu bu xëyee dem mu nekk ci moom coono bu rëy muy dem di dem ba mujj yàgg benn bis benn waay fekk ko fa fekk amoon na fa benn géant bu ñuy wax Uwooj ñu naan ko Uwooj ibnu Unxa. Uwooj ibnu Unxa am ñu wax ni yaayam moo tuddoon Unxa am ñu ni déedéet la xeeroo pëtoxoon ca loosa moo tax ñu koy wax Uwooj ibnu Unxa ndax ci jamono yonent yàlla Muusaa la dee moom Uwooj benn géant la boo xam ni kenn musul toll ni moom amul benn nit bu mës a gudd rëy ba toll ni Uwooj bu masaana mere ab dëkk day bàyyi ba muy taw mu sëpp dëkk ba jël loxo yi teg ko fële seeni tool da koy bekkoor du leen def dara du leen rey du leen dóor da leen di bekkooral loolu da ko daan da ci daan amusé wu di ko fooye di leen toroxal ndax bare doole kenn mënu ko dërëm day bàyyi ba muy taw mu taxaw fii sëpp loxo yi ca ay kilomètres mu saxaw taw bi lépp taw ko ci digg ginnaaw gi mu siggi tuur ko ci àll bi ndox mi dem yoonam mu dem yoonam di ko daka daan fooy di ko daan ko def nit yi booba bu musaana musul lekk ba suur musul naan ba mandi moom Uwooj bu masaana xiif day dugg ci biir géej gi xuus bu demee ba ndox mi toll ko ci ndigg li mu dugal loxo yi ci biir di làmbatu ba daj dara bu dajee lu rëy yëkkati ko séndal ko ci dex gi ci jant bi ba mu fendi mu lekk ko noonu la doon dundee da daan fekk ab déeg muy nekk ndox moo xam ne amul xorom ndox mu laab la mu sëgg ci naan ko ba mu jeex tàkk si gi dem yoonam waaye nag musul lekk ba suur musul naan ba màndi Uwooj moomu moo dox ba fekk Nuux ci digg àll bi mu ne ko waaw Nuux looy def ci àll bii Nuux ni ko sama gaal gi laay yat mu ne ko lii mënoo ko yóbbu ci dëkk ba xanaa moo gën bis bu nekk nga xëy jógee ko Kanaan ñëw koo fa delluwaat mu ne ko lii kat dëkk ba yëpp bu ñëwoon atanuñ ko Uwooj di ko tooñ rek ni ko waaw léegi yow su ma ko yóbbu woon loo may est-ce que boobu man de boo ma suuralee mandil ma yóbbul la da ko doon tooñ di Nuux boo ma suuree mandil ma yóbbul la Nuux di ko bëgg a wax man fan laay jëlee lu la suur lu la mandi Nuux dem bay bëgg a wax loolu yàlla ni Nuux déedéet nee ko d'accord Nuux yi jël engagement bu rëy Nuux ni ko d'accord wàcc ñu ko nga suural ma mandil ma mu ne ko waaw ñu ko ñu joxante rendez-vous kon ba suba wàcc ni ko kon baax na ba suba Nuux ni ko kon baax na ba suba Nuux bi mu ñibbee yàlla ni ko Nuux lakkal mburu Nuux da daan lakk mburu lakkatu mburu loon ci këram dafa amoon benn grotte lu mel ni ab grotte bu fa nekkoon ci biir grotte bi am benn comme ni ñuy lakkee mburu bu njëkk ba nga xam ne am benn pax ci ngay dugal mburu mi taal ci suuf muy lakk mu ne ko lakkal benn mburu mu lakk benn mburu mu ne ko waaye nag booy defal fëriñ bi ne bismillahi rahmaani rahim boo ko tooyalee ne bismillahi rahmaani rahim boo ko patee ne bismillahi rahmaani rahim boo koy dugg ci fur bi ne bismillahi rahmaani rahim ni ko ndox mi jëlal sa defukaay ndox booy tànk ndox mi di ci sotti ñël bismillahi rahmaani rahim sotti ci te nga dem Nuux ñëw def loolu lakk mburóom lëmas ko ci benn morsaam téye jël ndoxam téye daal di dem ba fa muy yettee mu ñëw teg mburu mënale ak ndox ma jël sémmiñam commencé di yett gaalam continuer liggéeyam mu dem ba muy bëgg a naaj la jékki-jékki gis Uwooj jënd ci àll bi di ñëw ñu ngi ak guddaayam mu gis garab yi ni muy féré garab yi naan nii garab yi tëdd muy ñëw Uwooj xool ko xam ni Uwooj yi ñëw moom Nuux bi mu agsee ba ci kanam ni sëmm taxaw guddaayam ni ko Uwooj sawaay ñëw naa de mu ni ko aha mu ni ko waaw mu ni ko waaw léegi ana li nga may jox Nuux génnee mburu ma lu tollook benn kilo mburu jox ko Uwooj sëgg xool ko jël ko ni ko daal di ree ni ko yow rek mooy fonto xaama lekk sa mburu mi te dem sama yoon waaye Uwooj bi mu dugalee mburu mi ci gémmiñ gi mburu mi day gonflé ci biir gémmiñ gi fees ko mu sàq mi wan na loolu mburu bi toll na mu toll woon bu dugalaatee mburu bi day feesaat biir gémmiñ gi bu xàmpee sàq mi day gis ni mburu mi na mu tolloon lay tolluwaat muy lekk di def loolu di lekk di ko lekk boobu biir bi fees ba suur ba mënatul lekk mburu mi toll toujours na mu tolloon rek Uwooj jël ndox ma yëkkati ko di naan ak moom di naan ba jant bi ñëw au zénith maanaam mi ngi commencé 10 heures la téen ak ndox mi téen ak moom ba 13 heures wala boog ba midi mu soog a yàbb bi ndox mi teg daal ni Uwooj Ibrahim Nuux kon yow day sa mburu mi am na lu ci nekk de Nuux ni ko waaw am na lu ci nekk kay mu ko léegi toppal mu topp Uwooj ñi yëkkit gaal ga teg ko ci mbaggam ni ko nañ dem
ñu jiitlante ñoom ñaar ba ñu agsi ci dëkk bi nag ñi ko gëmoon moom Nuux génn dëkk bi defar ay kal jël lu def lu mel ay kal ñu jël tronc bi teg ko ci moo tax gaal gi nekk ci biir dëkk bi gaal gi ñu war a yëg te foofa ndox nekku fa géej nekku fa te gaal googu ci la ñu war a yëg te gaal gi ñu ngi ci biir dëkk bi waa dëkk bi ñu gisee gaal gi xamuñu lii lan la ndax li ko commencé ci aadama ba foofu kenn musta inventé gaal kenn defaragul woon gaal lu mel ni bateau bu toll noonu kenn defaragul ko boobu dañuy dugg ci ndox mi rek sànni jàpp li nga jàpp génn dem Nuux kon donc ñoom bi ñu gisee xamuñu sax lii lan la Nuux ñëw teg ko bis bu xëyee yéeg ñëw di yatt gaa yi ñëw di ko jàppale 80 personnes yu ko gëm di ko jàppale mun leen gaal gi moom la ñuy muccee yàlla dana fi indi am ndox bu boobaay na ngeen ñëw yéeg ci gaal gi ku ci yéeg mucc ku ci yéegul da ngay la bu waxee loolu gaa yi dañuy ree ñu ko yow noo yow ak gaal nga sa lii nga indi ko nii ci ndox lay doon te fii ndox amu fi ni ko yow li ngay wax xamuloo ko ndeysaan Nuux nekk ci loolu bi mu demee ba gaal gi pare lépp tax mu def ko ñetti kal mu am première kal deuxième kal ak troisième kal moo tax hauteur gaal gi 30 mètres la woon kal bu nekk 10 mètres la jël hauteur kal bu nekk 10 mètres la jël hauteur moo tax hauteur gaal gi 30 mètres la longueur gaal gi 150 mètres la mais épaisseur gaal gi 15 mètres la ndeysaan bi mu gaal gi pare waa dëkk bi ñu xëy ñun day Nuux utal nañu duus ñu daan demee duus ci àll bi ñu gis gaal gi ni mu mel neexe demee duus lool ñu def ko demukaayu duus dañ koy dem duus ba mujj gi gaal gi fees kal bu njëkk bi ñu yéeg ca kaw mujj gi ca kaw dañoo dem ba ca kaw ñu teg ca ñaari planche ay planche la ñuy teg nii ci kaw ku ñëw ba ci kaw yéeg da ngay ñëw jonkan ci kaw planche yooyu dem toilette foofu ci biir gaal gi Nuux dem ni yàlla ñoom de sama gaal gi lañ def duus sama gaal gi de ñoom moom la ñuy def seen i toilette yàlla ni ko dama nga seetaan leen rek Nuux ñu koy dem duus di ko dem duus ba gaal gi fees ba rembat Nuux découragé lool am lu ko metti lool ba benn bis rek yàlla indi fa benn feebaru waga dëkk bi ñépp waga koo gis mi ngi am ay góom yaram yi xelli di nàcc mi ngi wokkatu guddeeg bëccëg ñépp ñu jaaxle benn waay boo xam ne da doon fréquenté kër buur bi moom kenn la ci ñi jege buur kenn la ci ñi jege ki ñuy wax taxardos ndax boobu fekk na Darmasid génn àddina ba Fawmil ñëw ba Fawmil génn àddina ba taxardos ñëw kooku bi mu ñëwee ci kër buur la jóge mi ngi wagga ba taq rip bëgg a dem toilette ni xaaral ma dem ca gaalu Nuux ga daal di ñëw yéeg ca kaw ba mu yéegee ca kaw gaal ga jonkan ci ñaari planche yooya yàlla di benn max demal nga ma maxal ma bant bi damu ndax waa ji daanu ci biir moo tax dañu lay wax ni la ñaata yoon lay yàlla liggéeyloo max mën nga di ñett la max nga maxoon bantu yonent yàlla Suleymaan bant bi damm mu daanu ñu xam ni dee na muy ak max gi nga xam ne moo max planche yooyu ñoo ñu doon jonkan di dem toilette mu damm ñu daanu ca biir mu des troisième bi nga xam ne mooy max gi nga xam ne moo nas per ba nga xam ni moom la Balxiis joxoon Suleymaan ñu ko nasal ma ko Suleymaan max la ko jox max gi ngànk wëñ bi dugg ak moom ci biir par per bi génnee ko ndax per bi bën bi traversé wul jàll dafa ñëw ba ci digg bi mu def nii jàpp booba Balxiis la doon vérifier ba xam ki mu digaaleel nit ordinaire la rek bu am doole wala nit ku rax leneen la parce que dañu woon bu dee nit kese la ñeme naa ko ma affronté ko waaye bu dee nit la na ko ànd ak leneen ñu dem déglu jiw kon ba xam lu muy wax ndeysaan donc sondage yooyu la defoon mooy ñoom yónni woon ci wurus waa ak yooyu max boobu la fa liggéeyaat waa ji naka lay yëg ci kaw jonkan bant ba nit tel damm rek mu ni daanu ci biir matière yi ñu cabax ci biir daal di cabax génn ak taqaayam bi mu génnee daw jubali ca dex ga ñëw songu dex gi rek dugg ci biir dex gi gaaw sangu waaye dafa sangu génn rek gis yaram bi yëpp wow koŋ mu wér plein amatul benn góom waa ji ni waaw lii lan la xool yaram bi amatul benn pepp góom nekkul ci lépp wér ci saasi mu daw jubali ci kër buur ba di pour wax ko li mu gis naka leen tëll buur di ko gis xaaru ko ni ko yow li lan la bi nga fiy jógee sànq yaa ngi tooy xëpp se fu nekk di xel li ay ndox yaa ngi nii wow koŋ wér plein lan la mu ne ko moo ma tax a ñëw man daal dama doon dem duus seet duusu gaalu Nuux ga daanu ca biir bi ma génnee dem sangu ci dex ga laa mel nii
buur bi ni ko nga ne lan mu ni ko waaw buur ni ko kon bala nga kaa annoncé bàyyil ma jóg moom ci buur ci boppam mi ngi waga ànd ak njabootam ak jabaram ak doomam ñu dem dugg ci biir gaal ga ñoom ñëpp ba taqrib génn dem sangu ci biir dex gi génn set wér message bi soog a jàll nag waa dëkk bi yëg ko aha dëkk bi mam nit ñëpp di daw si di ñëw koo gis ñii di yéeg di dugg cëbax génn beeg dugg beeg génn matière bi commencé di wàññeeku di teggeeku ñuy dugg di génn di dugg di génn di dugg di génn di dugg di génn matière bi wàññeeku ba mujj gi ñu mujjee ñëw fekk nañ mu jeex ñooñu dañoo ñëw ñoom di indi seen ndox di raxas di nettoyer gaal gi bu ñu raxasee ba mu set ndox boobu la ñuy tànk sangu ci seeni doom ñu dem ca dex nga sangu génn wér ñeneen ñi mujjee agsi fekk nañ amatul looy raxas ñoom ñu ñëw di gratter bu ñëwee dañuy gratter gaal gi di ko xoos ba gaal gi weex tal loolu la ñuy jël ñoom it sangoo ko dem sangu ñu dex nga génn wér ba gaal gi weex tal yàlla ñu noox sa gaal mu ngi noonu ci lañ toog ba benn bis soxna Cham di taawu noox moo ñëw ci fi ñu daan lakke mburu gis xur bi génne ndox lisaan mu daw ne baay bi dikk ci noox ni ko baay man de li ma gis tey daf maa jaaxal mu ne ko loo gis mu ne ko sa fuur bi man damaa ñëw fekk muy génne ndox tey fa safara sa daan nekk te damaa fekk yow muy génne ndox mu ne ko mu ne ko waaw mu ne ko kon dee doom dat bi ma yàlla waxoon jot na ci la jógee nag moom noox daal di woote ni nit ñi ñëw leen kaay leen wan ñi mu gëm ngaay leen ngeen yéeg ci gaal gi ci noonu la yàlla ubbi nag asamaan taw bi commencé suuf si commencé di ball parce que en réalité phénomène géologique la nekkul benn baguette magique yàlla ñëw rek la xus moo tax da ngay gis mu la koy wax ci surtout xamar yi que ni la benn programme la bu ñu décrété woon kasabat xaw ma noonu kasa boo abdanaa wa xaaloo majnun was du jir fa dahaa rabbuka anni maxlubun fantasir fa fataxna abwaaba samaai bi maain munamir fa fajarna al arda uyunin fa taqal maahu ala amrin xatu xudir wa amalnaahu ala daati alwaaxin wa dahshi bushir tajri bi ahyunina jazaan liman kaana kufir donc maanaam loolu benn programme la bu ñu décrété boo xam ne dañ ko programmé woon ba pare loo xam ne dañ ko programme maanaam luy déroulé wu di ñëw ma ne nekk ni à cette époque fekk na ni parce que fekk na benn période boobu tolloon ak benn changement de pôle magnétique parce que am na benn pôle magnétique bu existé il y a 8000 ans te changement de pôle magnétique boobu mën na jamono yu noox la mën na provoquer ay inondations c'est-à-dire mën na provoquer les nappes souterraines yi nekkoon ci biir suuf si di remonter à la surface bu ko defee suuf si day ball ndox fekk na parce que le pôle magnétique pour ñi xamul le pôle magnétique mooy le champ magnétique de la Terre dafa am pôle la dafa am ñaari champ lay générer benn bi ci suuf la jógee ñëw benn bi ci kaw la jógee def nii le champ magnétique de la Terre daf benn partie bi dafay génne ci suuf moo tax boo jëlee boussole mu aiguille bi jëw benn sens ten noo foo ko mën a jublu day orienté jëm est parce que champ magnétique bi foofu la jëm est la jëm moo tax foo mu orienté boussole bi rek toujours day pointer est quoi léegi nag pôle bi ci boppam boule de fer nickel bi nga xam ne moo nekk ci noyau terre bi nga xam ne ni muy tourner ci biir magma bi mooy générer champ magnétique boobu dafay inversé wu bu inversé wu léegi le pôle sud devient pôle nord bon magnétiquement quoi pas ni suuf si mooy inversé wu fi féete woon kaw féete suuf non mais pôle magnétique tout simplement mooy inversé wu léegi nag inversion des pôles boobu mën na provoquer remontée des eaux ndox yi di yéegaat mu la mooy nappes souterraines yi fleuve yi nga xam ñoo nekk ci biir suuf si di remonter à la surface donc loolu mu créer benn genre inondation